ibn Kazo mom nga ba yass Bilal da ragna ma Allah djoyel la bragna ma monsieur George Okongo Weah la bragna ma mes enfants la bragna ma milliardaire Saint-Jean ma gay enfant de membre yo men se baul da nga ciir lu wey mbugal ci enfant na Toronto enfant na c'est Toronto enfant won am mo zo fayeng na kreska la mo la sume vir ba mo dis ba mo kenne na ka fakkar mo baro est Ankara c'est rosere lo na ma dangal ma dere babu ni ibulis wannan mo ngegal ma mais c'est mo ngayou.